Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. am na benn borom xam-xam bu wax ni yii sabab wërsëg juróom benn lañ asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka al istigfaaru wattaharruku walkullu fi alqur'ani jaa mudraku lakinna li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali wax na ne yii sabab wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran ba ci jëkk mooy at taqwa ragal yàlla suñu borom moo wax ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ba ca topp mooy tawakkul muy sukkandiku ci suñu borom mu wax ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh salaatun julli dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquk sadaqa sarxe dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ci alquran wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin istigfaar bari loo koy def dafa yokk wërsëg suñu borom moo wax ci alquran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursil as-samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabablu yëngutu suñu borom moo wax ci alquran ne famshu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi mu wax ni waaye nag suñu réer moo tax ñun bii rek la ñu jàpp ne moo ñuy may wërsëg waaye juróom benn sabab a ngi yi sabab wërsëg sëriñ bi wax na ci ay xasidaam ni dafay sabab wërsëg rawatina xasiday tagg yi wax na ni ida ma saraftu alxatta bil madhi linnabi wa bil fiddati albaaqi xabaani wa bil dahab saa bu ma sottee xalima gi jëmee ko ci tagg yonante bi rek yàlla may ma xaalis ak wurus. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.